mooy situation bi ñu nekk ñu génn ko bi ci topp mooy ma dund ba takkal Cheikh soxna bi ci topp mooy ma muur la nga sëy ñett yooyu moom moo ko yàlla defalee rek incha allah deseelatuma dara. yàlla baax na. daala ma sœur li nga wax mënoon na nekk te aka doon neex sax mu amoon mais malheureusement mënta ne ndax yow da nga hypocrite da ngay wane ni danga ma bëgg mais au fond pour toi bëggoo ma da ngay faire semblant te xam nga man nag du ma hypocrite du ma tricher li ne ci yow loolu laa bëgg nga won ma mais wane woo ko li ngay wane nii nekkul ci yow man rek nga bañ. Rëm mu bëgg nga dellu si sa xel depuis presque plus de 20 ans affaire wu ji yi nga def sa bopp di nekk ci jéemoo changé man ni ma la bëggoon laa la bëgg fa ma la tegoon laa la teg cër ba ma la joxoon moom laa mës a jox yow yaa bëggul a changé. Aïcha man dama laa bëgg te damaa bëgg nekk ak yow tànku caaxaan nag taxumaa jóg soo ma ko nangulee ma takk la nga nekk sama soxna. yow sa genre kii ñoo mën a boole Irak ñuy xeex di rayante te dara du yëngu ñu boole àddina wër nga këpp ñu tojante ay bopp te dara du yëngu ndax nag neex seet ray nga yow sa genre gi poson la ci réew lañ laa war a gas kàmb ba mu xur rek suul la ci parce que baaxul ci réew.